organiser na la ko ba nga xam sa objectif mooy wal xasiri mii di temps bi moo xamal la ne la sa objectif nag mooy adduna mii di marché bi yow insaan mii di seeraan bi na nga xam ne adduna mii kat marché la liggéeyukaay képp la waaye na nga xam ne àllaaxira gële mooy kër gi nga xam ne li ñuy liggéey ci marché bi moo ko tax a jóg waaye diggante bi ngay liggéey ci marché bi nag ci temps bii nga am fexeel marché bi jagaale ci waaye objectif ba na doon fële yaa ngi dégg benn banque ba mu organiser la it ba war nañ la sa activité yëpp day doon jaamu yàlla kon doon xamilu saalihaat waaye mu yeewaat la nag ne la xamilu saalihaat na bu ko am mukk naagu tëddi nelaw na xamilu saalihaat boo ko sécurisé wul ni waa ji ñagi ab toolam mën naa jël virus ba yàqu loolu nag alxuraan dala ko leer la dani habitat ahmaluhum dafa bari ci alxuraan mooy jëf ji yàqu yaa ngi dégg moo waxaat ne beneen sew habitat xasanaat nag amul ci alxuraan fo yàlla naan fa habitat yàqu na xasanaatuhum parce que xasanaat nee naa la mucc na ci yàqu da wàññi nañ ko ba noppi moo tax àgg na yowmal xiyaam yii ma lay wax ne kaa ngi yëpp nañ ko seetlu habitat xasanaat amut yaa ngi dégg yubadilullahu xasanaat sayiat amut parce que xasana lu rëcc la ba noppi moo tax yàlla tuddiwul wa xamilu saalihaat yi tuddiwu ko xamilu xasanaat da ko tudd xamilu saalihaat mooy li ngay def lépp mu mën laa jural lu baax waaye da nga koy sécuriser nag doo naagu doo bew doo xeeb kenn daa ngi dégg tey moytu yin war a moytu di ñàkk tool bi ak a seet la ko may bëy yi dugg fa yàq ko nga perte ma jox la beneen misaal suñu borom tudd na sax yu bari yoo xam ni xamilu saalihaat boobu boo ko sécuriser virus la ci virus li nga dox léegi lu mu tudd virus da koy yàq tudd na ci yu bari waaye ma wax la 5 jàppal mu ni bi nga amee xamilu saalihaat ba noppi moytul virus bu tudd bokkaale moo leen li nga ci def lu mu baax ba mën na ko yàq mooy shirk ba mu tuddee yonente yëpp wax seenu baax ba mu daaneel dañu saalika hudallahi yahdi bihi man yasha waaye walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yamaluun ñii kat ñooy jaam ñi ma tànn jox leen njub gi ñu indil ko jaam ñi li ñuy baax seen jëf di baax buñ bokkaale woon lépp yàqu kon xam nga bokkaale benn virus la boo xam ni li nga am ci xamilu saalihaat mën na ko yàq nee na yonente bi wala qad uhiya ilayka wa ila lasina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna xamaluk wala takunanna minal xaasiriin te minal xaasiriin la fii xusriin boo bokkaalee jëf ji yàqu muy xamilu saalihaat nga dellu gi da ngay reculer demaat ci la fii xusriin ndax muccoon nga ci la fii xusriin ba ñëw ci ila lasina aamanu ba defaat jéego def wa xamilu saalihaat waaye virusu bokkaale bu duggee day tesaare wa xamilu saalihaat nga delluwaat la fii xusriin wala jëliwaat ci wal xasina mooy ca capital pour ñëwaat nga xam ne récolte ñoo ngi dawal oto dem ba sàgg ñu kii xuma rek ni ñu koy waxee sax récolté waaw da nga xam ne oto bi boo ko defee point moom mu dellu nga xam ne léegi vitesse génn na da ngay areelaat diglu li ma la bokkaale benn virus la ci suñu borom ni ak naafiq moom it de virus la boo xam ne bu duggee ba xam ne saalihaat du àgg ci doon xasanaat yaa ngi dégg moo tax dégg nga alxuraan chaque jour da ciy bàyyi lu xel ndax moom day yàq jëf moom it moo tax dégg nga mu ne wala yaxbatanna xamaluhu wala takunanna mina xaasiriin haa'ulaa'i llaziina aqsamtum yaqulu llaziina aamanu haa'ulaa'i llaziina aqsamtum billaahi jahda aymaanihim innahum la ma'akum habitat a'maaluhum waaye fa asbahu xaasiriin ñooñu ñan la naafiqiin kallaziina min qablikum kaanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwaalan wa awlaadan fastamtahu bi xalaaqikum fastamtaxtum bi xalaaqihim kama stamtaxa allazina min qablikum bi xalaaqihim wa qultum kallasi qaadu ulaika habitat ahmaluhum fi dunya wal axira wa ulaika humul xaasiroon kon gis nga nifaaq ulay mooy ña nga xam ni farun fii farun faa yaa ngi dégg mu saf si biir benn saalik la ilaha ulay wala ilaha ulay mooy ñi nga xam ni seen jëf ji baax na de waaye naafiq daan ne ci ñoom wiri sa ngoog day bombardé wa xamilu saalihaat yàq ko ba du doon xasanaat nga delluwaat ci la fi xusri moo tax wala tàkkoo na mina xaasiriin la ko jeexale yaa ngi dégg gis nga bokkaale moom it dala cay delloo automatiquement maa kaana lil musrikiina an yaxmuru masaajida llaahi shaahidiina ala anfusihim bil kufri ulaa'ika habitat a'maaluhum wa fi naarihum xaaliduun kon a'maaluhum lañu firi mooy xamilu saalihaat waaye virus boobu bu ko laalee li nga jotoon a am ci sa temps bi nga xam liggéey nga ko fi du àgg kër ga ndax virus bi yàq na ko gis nga yàlla ni muy organiser la sun temps bi waaye noonu nifaax di def zirk di ko def murtad da koy def mooy ku gëmul bi yàgg mu wert fi mu toll nii ki bokk ci lasina aamanu mooy nangul yàlla ne gëm na li muy jëf lépp yàlla organiser ko ni mu seeree temps am ni ko yàlla organiser lépp bu dooroon xamilu saalihaat bis bu xëyoon weddi génn ci ngëm gi automatiquement xamilu saalihaat bépp yàqu na kon du doon xasanaat moo tax dégg nga alxuraan wax ni wa man yartadi minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafir fa ulaa'ika habitat a'maaluhum wa fi naarihum xaaliduun yaa ngi dégg wa man yakfur bil iimaani faqad habita amaluhu lu mu ko teg wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin xanaa minal xaasiriin delluwaat na ci li fi xusriin kon gis nga illal laziina aamanuu moomu bis bu génnee ci iimaan gi rek
virus la moom it ni ki noonu it virus la ñàkki teggin moo tax yow jullit bi it booy seere sa temps di def lu baax amal war ma ci ñëpp de rawatina kilifa ndax yàlla nee na kilifa yi dañuy doon yonent bi te waxoon na jullit ñi ne leen li ngeen jot def ci lu baax bés bu ngeen wàññee ak yonent bi ak yow war maam li ngeen jot def ci lu baax day sippig meew yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din lam ko teg an tahbata a'malukum te wa antum laa tash'uruun war mee yonent bi bu ngeen ko sàmmut teggin yi war seen digg ak moom ngeen sàmm ko dansé yim leen di jural mooy an tahbata a'malukum li ngeen jotoon def ci a'malu saalihaat mooy jëf yu baax yi da koy supprimer te bu ko supprimer da ngeen di delluwaat zéro kon la fi xusri ngeen jëm yaa ngi dégg waaye ni ki noonu it yaa Seyda maanu ci deru nit ñi waaw maanu lu baax la ndax yonent bi jàngale na ni yow it sa temps boo ko dee seere ci ni la ko yàlla organisé la sa jëf lu mu baax baax soo maanu ci deru nit ñi nga ne ci yaa Seyda di wax ci moom lu ne yàlla xam na nu mu koy attee ahmadu saalihaat yi nga jotoon def ci lu baax da koy transféré yaa Seyda sa julli yu baax sa koor yu baax sa asaka yu baax sa dox mbokk yu baax comme yaa ngi ci deram di wax lu ñaaw sa yu baax yooyu li ñuy jëlee ci sa compte ba rek wiide ko ci compte am kon yow sa jëf ji jotto doon xasanaat ndax transféré nañ ko fële ñàkk nga ko nee na ki nga nekk ci deram it doonte doonutoon ku baax nga xam ne moom amul dara lu baax moom ni ko yàllay faje te yow xool na la yow mi ne ci deram amoo dara lu baax lu mu ko transféré lu bon dong nga yor ba pare ne ci deram xam nga nu ko yàllay réglé yaa Seyda mi nga nekk di ko wax lu ne yàlla xool ne gisul lu baax loo am lu mu ko transféré yu bonam ya lay yenn ni moom yu bon ya ca yaa Seyda lam jot am akus néew ci ay ayib moom lay jël daal la koy yenn yow mi ne ci deram jox la ko kon gis nga beneen virus a ngi noonu kon loolu mooy illa li sin a Muhammad Sall ñu ñëw ci Watawasaw